الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk auditeurs yi nga xam ne yéen a taamu di déglu seen rajo la rajo panafricaine ñu ko gën ko xamee ci Convergence FM 103.9 di leen wax nag tey amati nañu mbégte ñëw ci seen émission bi nga xam ne moom lañ duppee émission xam-xamle nag doon émission bi nga xam ne émission bu yaatu la tey jii nag ñu am fi gan bu màgg gan bu wér gan boo xam ni wax dëgg yàlla xam nañ ko ci réew mi xam nañ ko ci bitim réew tamit wax dëgg yàlla ndax am na ñu bëri ñoo xam ne tey jii bu ñu duggee ci yoonu l'islam moo leen teg ci yoon am na ñu bëri tey ñoo xam ne tamit wax dëgg yàlla tey bu ñu jëmee ba bàyyi jëf ju bon di def lu baax wax dëgg yàlla jaar nañ ci loxoom tey jii nag ñu gën ko xamee ci turu Serigne oustaz Ousmane Ciss oustaz Ousmane Ciss nag mi ngi bàyyeekoo fële rek ca Médina wax dëgg yàlla rue 7 angle 16 rue 7 angle 16 nag ñu gën ko fa ràññee mu ciy dimbali doomu aadama yu baax ba tey na tey jii nag ñu gëstu ko ba xam ko ñu andi ko fii tey jii seen émission xam-xamle ngir ñu amal ak moom waxtaan rek gis nañu jamono ji am na yàqu-yàqu yu bëri yoo xam ne wax dëgg yàlla doomu aadama yi ñu ngi koy jëfandikoo waaye doomu aadama yi tamit ñu ngi yàqule ba tax ne tey jii ñu andi ko fii ngir ñu amal waxtaan kon boog asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yaa oustaz Ousmane Ciss ñu ngi lay siyaar bu baax bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu Cheikh Abdou ñu ngi lay nuyu di la siyaare di nuyu mbokki auditeurs yi nga xamante ni ñoo taamoo di déglu RND rajo Convergence 103.9 muy rajo bi nga xamante ne mu ngi yee doomu aadama yu bëri ci réew mi incha allah. macha allah di nuyuwaale invité yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ku ci mel ne. Aliou Badara Diène. ndeysaan. Djibril Ciss. macha allah ak Cheikh Wali. ak suñu caméraman bi. Wali ndeysaan ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. macha allah di nuyu tamit mbokk yi nga xamante ne ni ñëw nekk ci daara bi nga xamante ne moom laay yëngatoo bismillahi taala. macha allah kon boog sëñ oustaz Ousmane Ciss tey jii suñu doon laaj suñu bëggoon xam kan mooy oustaz Ousmane Ciss lan nga ñuy wax macha allah pour ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu ñu xam baat bii di nga xam ne ñu ngi jógee ci rajo bi te ñu koy dégg kii mooy kan macha allah. waaw alhamdulilah oustaz Ousmane Ciss. ku yomb xam la ci jamono. ndax li ñu taxawee ci jamono yi tey jii. mooy li nga xamante ne moom moo ko ajoo moo waral loolu. oustaz Ousmane Ciss. nit la ka nga xamante ne nii mu nga juddoo dëkk bi ñuy wax Soro Xasab. waaw maa ngi profité di nuyuwaale mbokk Soro Xasab yëpp. rawatina kër gi nga xamante ne falaa soxla mooy kër Baye Diallo Ciss. Baye Diallo Ciss ak képp koo xamante ne mu ngi fay yeewoo tey maa ngi koy nuyu bismillahi taala. macha allah. di nuyu tamit soxna yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu ci daara ji bokk ak ñun liggéey bii. ku lim nag juum. ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. bismillahi taala. maa ngi yëngatu ci daara bi ñuy wax daaray kennal yàlla. daaray kennal yàlla. waaw mu taxaw ci jamono. di xërëm ak njaber. macha allah sampa tawhid bismillahi taala. macha allah. fondateuru daara ji nag. ñu gën ko xamee ci oustaz Mouhamadou Lamine Diop. daara ji nag ñu sampee ko Pukot. ci booru Fatick. mbokk yu bëri nag ñu ngi ci daara jooju di ci yëngatu. ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di nuyuk lislaam muy jàmm yàlla ak yërmandeem yàlla na ko yàlla def ci ñun ak jullit yëpp. bismillahi taala xam naa daara ji dafa yaatuwaay boo xamante ne nii. ku lim juum. waaye bu ma nee daara ji bu ma limee oustaz Mouhamadou Lamine Diop rek daanaka lim naa ñëpp bismillahi taala. macha allah kon bokk comme ni ngeen ko déggee rek mbokk auditeurs yi yéen ñi ngeen xam ni yéen a taamu di déglu seen rajo Convergence FM la rajo panafricaine ci 103.9 di leen wax nag incha allahu rabbi ngeen teewlu émission bu baax ndax am na waxtaan yu bëre yoo xam ni wax dëgg yàlla fas yéene nañ ko waxtaanee tey jii fii ci plateau bi gannaaw ba nga xamee ni ànd nañu ki nga xam ne mooy oustaz Ousmane Ciss nga xam ne bàyyeekoo na ci Médina rue 7 angle 16 di wax nag incha allahu rabbi sëñ bi tey jii nii bëggoon naa ñu waxtaanee lu bëri waaye li ma gën a bëgg ñu waxtaanee ko tey mooy maanaam wàllum galaaj ak wàllum xërëm ak wàllum maanaam ay xamb ak jinne ji nga xam ne dafa téye kër goo xam ne wax dëgg yàlla kenn ñemewu fa dëkk ba tax ñu tëj ko joxuñu ko kenn ba tax na tamit ak yeneen def yoo xam ne doomu aadama mu ngi koy jëfandikoo ngir ñaanam nangu wala ngir ay aajom faju te am na beneen yoon boo xam ne moo gën a gaaw waaye tey jii nii dama bëggoon rek incha allahu rabbi nga wax ñu ci gàllaaj ndax gàllaaj ñaan la wala du ñaan sëñ bi macha allah. waaw alhamdulilah mbokk mi. laaj nga ñu laaj bu am importance. ndax loolu nga wax noonu moo tax daara ji sampu. ndax dañu nekk ci monde invisible
entre nit ak jinne muy am nag ay yàqu-yàqu yu bëri yoo xamante ne dafay rusé ci diggante ñaari mbindeef yooyu muy nit ak jinne léegi nag daara ji jóg pour xeex lépp loo xamante ne nii mooy awliya seytaan yi ak pexe shayatinil ins loolu moo tax daara ji jóg est-ce que li nga wax nag ci wàllu xàmba ak wàllu gàllaaj nit ñi jàppee ko comme ñaan bale na leen nit ñi jàppee ko poste de santé boo xamante ne nii war nga fa mën a dem sangatu ji fa pour nga wér liñ leen di yee foofu mooy muy gàllaaj loolu tuddee ñu ko ñaan waaye pexe lañ ko tuddee nit ñi tuddee ko gàllaaj daara ji tuddee ko gàllankoor ndax gàllaaj kenn rek moo ko am mooy nitu yàlla kan mooy nitu yàlla mooy ci tënku ci téere bii allahu akbar kooku mooy ki nga xamante ne moo am sécurité bu bàyyi ko ci borom bi ndax nit mënul aar nit ni moromam jinne mënul aar jinne ni moromam jinne mënul aar nit nit mënul aar jinne lii aar nit ak jinne nag ci yàlla lay jóge ndax kaamil bii yàlla daf ko bind jox ko li nga xamante ne mooy nit ak jinne li ñu ci war nag moo ci war jinne yi macha allah kenn ku si nekk nag keroog yomal xiyaam la nga ca doon góorgóorlu moom la lay yàlla di laaj gàlla la mbuus boobu nga xamante ne mooy sa mbuus yi jëf jàngaloo la ko nag loo fa fekk yow la gàllaaj nag da ngay gis nga ñëw ci nit mu bindal la ko ñi koy bind naan da nga koy aaroo mu am juróomi bunte yi nga xamante ni ki koy takk bés bu fa yeggee foofu la gën a soxlaa ndimbal mais lépp lay tekki est-ce que ndax da ngay gis jigéen ci ëmb pendant 9 mois ñu ko koy takkal di ko sangat pour mu mucc li mu ëmb ci biiram mucc waaye da ngay gis ne que bu tolloo ci buntu matu bu yéegee ci table médecin bi lépp lu mu takkoon rek dañ koy tekki sànni ko fële lu wér pourtant jamono jooju nag bakkenam mu ngi ci xottu gerte soxla nu ndimbal soxla nu lu koy sowee foofu lan moo koy aar foofu yàlla buur bi subhanahu wa ta'ala moom moo koy aar lu wér nga gis ne que tamit nit day am tolof toll ci war pour ñu opérer ko lépp loo xamante ne takkoon na ko dañ koy tekki teg ko na leen jamono jooju bakkenam mu ngi ci xottu gerte soxla na ndimbal soxla na lu koy aar mais gàllaaj yooyu nga xamante ne moom la sukkandiku woon du ko fekkee nga gis ne que da nga gis nit mu am tolof ñu war koo dugal lii di kaso dañ koy censurer lépp lu mu takkoon dañ koy tekki lu wér est-ce que ñu dugal ko ci kaso bi soxla na lu koy aar foofu ci kaso bi waaw lan moo koy aar yàlla moo koy aar yàlla suñu borom xam nga li tax policiers yi di ko takk tekki parce que am na koo mën a tëjeeg ay gàllaajam bunte yu ubbeeku mu rombale te doo ko gis ñoom seen wàllu bopp xamal nañu seen bopp de que mystique moo fa nekk mais loolu du ñaan la fa laxasu nag puissance bi jinne rek la est-ce que pour ma li ma la ci nag loo xamante ne nii di nga xam ne que lii ma lay wax nii jinne fa nekk bu ñu avancé tuuti naa la ko détaillé ci kantin yàlla bi macha allah nga gis ne que tamit nit dafay am wërsëgu dem mag avion bi fii la lay café naaw ko ci néer yi daw na weer de vol jéggi géej wàcc ci million doomu adama soxla nga sécurité soxla nga lu lay aar lan moo lay aar foofu yàlla moo lay aar fin final bi mooy nit ki day génne àddina ñu raxas la ba nga set teg la ci jaat war laa jébali ki nga xamante ne mooy sa borom waaye benn buum du la topp allahu akbar te pourtant mbokk yi ñëw jaali la ñuy wax mooy kii lu mu soxla fi mu tëdd fii mooy ñaan donte bàmmeel baa nga France yow nga nekk fii soo julee ba pare yaa ngi am yéene nekk nga sànni ko ñaan mu jot ñaanam lan nga xalaat ne que moo koy transféré ñaan bi foofu ci bàmmeel bi allahu akbar li koy transféré ci ñaan bi ci bàmmeel bi yow miy dund moo lay andil ñaan ndaxte yow mii nga xamante ne moom laay jàkkaarloon nii yaa ma gën a jege que ki nga xamante ne dañ ko suul kon boo demee ba ki nga xamante ne suul nañ ko nga koy ñaanal muy jot ñaanam wax dëgg fa yàlla nga xam ne kon ki nga jàkkaarlool moom war nga ko mën a ñaan mu jot ñaanam macha allah kon bokk loolu lu wér la waaye sëñ bi ñu yem ci gàllaaj bi tuuti ma am loolu mën a laaj ci gàllaaj parce que gàllaaj yi wax dëgg yàlla ñun gis nañu yow da ngay récupérer gàllaaj yu bëri di ko tijji di xool lan moo ci ne waaye daanaka alxuraan am na nee nañu man d'après man li ma jàng ak ñeneen ñi luñ jàng gisuñu si jees gisuñu si étoile mais yow daanaka am na yu bëre yoo xam ne dañ koy faral di tijji di si gis ay jees ak ay étoile ak ay xaatim ak yu demee noonu jees beeg étoile boobu noonu loolu yéemul waaw loolu mooy code bi jees beeg étoile bi mooy code bi xam nga ñaar ñoo koy liggéey gàllaaj bokk na ci ki nga xamante ne nii xam na ci mbir mi dara maanaam xam na xel la nekk man jinne laa àndal
mu am koo xamante ne dafa jàng arabam rek gis benn téere bu ñu bind lasraar léegi nag mu liir mu gis ne que boo bindee Faatiha ak Ayatul Kursi nga boole ci jees ak étoile def ba xaatim nit ki sangatoo ko wala boog mu suuroo ci day wér mu essayé ko ci kenn nga gis mu mel ne ku wér léegi nag mu jàppee ko lii di nga xamante ne moo di ñaan mu ci yëngatu nag jàppane xam-xam la bu bàyyee ko ci yàlla kooku nag mooy nitu jinne ko xam moom xamul jinne allahu akbar ki nga xamante ne nag dafa xam jinne xam ko mooy ki nga xamante ne dafa xam xel ne que lii dafa am lu ma ñàkk sama digganteeg sama borom moo tax ma am puissance di jox nit gàllaaj mi ciy gis résultat ñaar ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñooy doxal lii di xamante ne mooy gàllaaj ndax gën gi mi def moo fi nekkoon moo jàngale tawhid jàngale lii di ñaan waaye amul benn borom xam-xam bu la mën a wax ne que yonente bi mos na bind benn ayatu alquran mu koy sangoo wala mu koy jàmba di ko naan wala mu koy defal lii di nga xamante ne moo di njabootam kon loolu nekkul ñaan waaye pexe la ci biir loolu ba tey nag ci suñu jaar-jaar am na si yenn yoo xamante ne nii jot nañ ko da nga ko daan wàcc mu nekk jaan si ñi nga xamante ne ñoo ko yoroon ñu xibaaral ñu loolu waaye li ma si jaaxal mooy dañ ko teppee xool ko dañ ci gis ay jeex ak ay étoile Faatiha ak Ayatul Kursi ak suuratu Yaasin ndomb yaa ngi ci man seeni borom nee nañu dañ ko daan teg wàcc ko mu nekk jaan di dem waaye keroog bi mu dajeeg ñun la primé ci kàntanu yàlla bu sant la ndax li ko waral ñun ay malayka la ñu àndal ànd ñu jinne ay malayka la ñu àndal moo tax boo taxawee ak ñun ñuy boo nekkee njabarkat du ñu jàng dara bu dee luxuskat nga doo man dara ci kàntanu yàlla bu sant la est-ce que puissance boobu nag moom la jurut war a doxee ma li ma la xamal la tamit ci gàllaaj yooyu nga xamante ne moom la nit di sukkandiku ci samay jaar-jaar daje nag koo xamante ne nii dafa doon liggéey ci place ci wàllu informatique patron bi nawoon ko lool mu def voyage demoon lu mel ne Amérique est-ce que mu woo ko téléphone xibaaral ko ne ko pareel say kayit ndax bu ma dellu see fii su ma ñëwee dinaa la yóbbaale léegi nag mu toppatoo kayitam yi bi mu toppatee kayit yi ba pare nag mu dem ci ki nga xamante ne mooy di nijaayam mu ne ko ah man de sama patron daf ma xibaaral ne ma su ñëwee dina ma yóbbaale naa toppatoo samay kayit toppatoo naa ko ba pare allahu akbar mu ne ko waaw yow sa tur dafa teel a siiw xale nga waaye borom wërsëg nga léegi nag laataa loolu kaay ma yóbbu la si benn yi waaye fële mu defal la ay ñaan ah mu topp ko ànd ak moom ba mu demee li ko si jaaxal mooy waa ji bi mu defaree ndomb bi ba pare mu ne ko da ngay dem awlu ko ba mu demee ci awkat bi mu aw mu ne ko doom su ma sañoon ndomb bii doo ko takk est-ce que mu ne ko lan moo ko waral mu ne ah manuma la koo wax waaye su doon sama sago ndomb bii doo ko takk waaye terewul mu defal ko ndomb juróom-ñaari bopp mu dem ci ki nga xamante ne moo ko yóbbu woon ci kooku mu ne ko ah man de ki nga xamante ne moo doon aw lii nga xamante ne mooy ndomb bi ma jox nii nee na mu su sañoon duma ko takk mu ne ko kooku xamul dara jëlal nga takk mu takk ko li ko si jaaxal mu tàngal yaram yi ba mu demee deuxième patron bi nga xamante ne moo nekk ci société bi nga xamante ne moom lay liggéeyee moom la jëkk amal affaire ñu discussion bu tàng mu bàyyi ko fa nag dem ci li nga xamante ne mooy ay machines yi muy liggéeyee ba mu ci tegee loxoom machines yi daal di exploser allahu akbar patron bi dëkk bi mu ñëwee nag ñu war a waxtaan ci loolu waa ji gën ko tàng ba loolu moo ko jëlee ci place am léegi nag bu mu demee nag muy wër loolu fan la koy réglé bu mu delloo siwaat ci place am mu dajawaat ak beneen awliya seytaan léegi nag kooku ne ko yow li ngay def mooy da ngay taal benn sondeel da ngay xaar ba timis jot nga taal sondeel bi léegi nag yaramu neen ngay def allahu akbar muy tàkk nga xaar muy tàkk ba keroog muy jeex chaque jour nag waa ji jàppee ko noonu muy def noonu day tëj day dugg ci biir taal li nga xamante ne mooy sondeel bi ba sondeel bi su meeku yaramu neen ba sondeel bi jeex mu solu dem yoonam waaye nag dafa jékki-jékki rek mu am benn jinne bu ko feeñu benn nit koo xamante ne nii comme sol bi nga xamante ne moom lay sama mbokk joolaa yi di sol waaw mooy seru rabal yooyu maanaam jigéen la daal ci jëmm mu ngoog moom la sol bokk li nga xamante ne mooy lëkkat allahu akbar léegi li ma ko wax mooy sarax ma lii di saabu
waa ji dem ci bitig ba jënd benn saabu jox ko deuxième fois bi bu mu ñëwaatee ci deuxième jour bi mu feeñuwaat ko mu ne ko sarax ma serviette mu sarax ko serviette keroog nag la tàggoog sagom ba tey jii te loolu ndomb la boo xamante ne nii moom moo waral loolu moo ko yóbbee loolu yëpp kon yooyu ñuy takk noonu lii feebarloo gaa yi foofu la nekk moo tax képp koo xamante ne yaa ngi koy takk yaa ngi ci danger allah ku la jógal ci wàllu xërëm ak njabar mu am la est-ce que moo tax ñun ñi duñu takk duñu diw macha allah li ñuy def mooy li ñu yonente yi doon def ci maam Adam ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam tàllal sa loxo ñaan yàlla buru santala macha allah kon bokk loolu lu wér la di leen fàttaliku ni ba léegi yéen a ngi déglu seen émission xam-xamle fii ci Convergence FM la rajo panafricaine si 103.9 di wax nag incha allahu rabbi képp koo xam ne rek bëgg nga dugg dinañ joxe ligne bi léegi nii waaye di leen fàttaliku ni oustaz Ousmane Ciss képp koo xam ne rek bëgg nga jokkoo ak moom après émission bi mën nga ko woo ci 77 923 27 27 77 923 27 27 77 923 27 27 wala ci 76 865 97 50 76 865 97 50 76 865 97 50 wala ci 77 923 27 27 di leen fàttali ko nag oustaz Ousmane Ciss mi ngi ca Médina rue 7 angle 16 Médina rue 7 angle 16 di wax nag incha allahu rabbi képp koo xam ne tamit ba nga dugg en direct moo xam da nga bëgg a tàggale koog say gàllaaj moo xam da nga bëgg a tàggale koog jinne moo xam dafa am ay mbir yoo xam ni wax dëgg yàlla sonal na la nga bëgg a jaar si yoon bi nga xam ni moom la suñu borom santaane ak ba pare tamit yeewu tamit si ay mbiru yàlla yeewu tamit ci mbirum jinne incha allahu rabbi boo jaaree ci numéro yooyu moo la jox incha allahu rabbi moo xam bépp jafe-jafe boo mënti am tamit mën nga jaar ci numéro yooyu noonu nga baaxee ko sëñ bi incha allah oustaz Ousmane Ciss baaxee la ci ay mbir wala mu dimbali la sax wala mu wan la yoon bi nga xam ni yow foofu ngay jaar ba tàggale koog mbir yooyu noonu incha allahu rabbi te dara du la si fekk ba tax na su kii am na question bu mu waroon laaj Waly mu am question boo xam ni wax dëgg yàlla bëgg nga ko laaj sëñ bi incha allahu rabbi boo mën nga ko jox incha allah. waaw alhamdulilah Waly yow posé nga question boo xamante ne question bu macha allah bu dal la danañ ci sawar nag pour tontu ci bu baax xam nga xamba dama lay commencer rek ci cosaanam am na dëkk bi ñuy wax Tawkil Safeen dëkk la boo xamante ne nii bu ràññeeku la côté aéroport bi léegi cosaanu xamba nag ma nga jóge woon Guinée Bissau ci dëkk bi ñuy wax Ngabo soose yi ñoom ñoo ko fi andi woon léegi nga gis ne que ñoom ñu sampoon ko ci diggante ñaari montagne léegi nag séeréer si daan fa dem di fa gonal si bu ñu ñëwee ñoom ñu gis ne que bu ñu amee seeni malade dañ fay nekk tour deret jël li nga xamante ne mooy mbàq yeeg yooyu wekk ko ki nga xamante ne mooy ki feebar allahu akbar tëggal la feccal la sotti soow sotti lii di ndox nga fecc nga mel ne ku wér am na lañ koy waxee ci waaye dafay fekk ne que yow yaa ngi seen ëtt ba léegi bu ñu la soxlaatee nag ñu laalaat la ñu andiwaat yeneen léegi nag séeréer si lébu lii di soose yi bi ñu demee ñu bàyyee ko li nga xamante ne moo di séeréer si léegi nag séeréer yi di ko wéyale mu jàll nag ci lebu yi noonu la duggee fii nga xamante ne moo di Sénégal ñu jàppee ko comme genre poste santé allahu akbar waaye dafa fekk ne que la fa làqatu yëpp du dara lu dul jinne xamb waaw dara nekk fa lu dul jinne doomu aadama nag waroo am lu toll ne allahu subhanahu wa taala màgg bi mu màgg puissance bi mu am ngay dimbal la ko li nga xamante ne moo di jinne moo tax boo demee suratu Yaasin yàlla nee na la wa attaxazu min dunillahi alihatan la allahum yusruun laa yastatiuuna nasrahum wa hum lahum jundun mu'radun nee na li ngeen di jël di ko gàll sama diggante ci yéen yaakaar ci ndimbal loolooy mujjee laxasaayu takk ba dëgër mu nekk soldat di leen xeex moo tax kër goo gis mu am xamb bu fa yàggee da ngay gis ne que da nga fay commencé gis koo xamante ne nii bëtam baaxul waaw wala nga gis koo xam ne yaram neexul wala nga gis ko koo xamante ne tamit ay noppam du dégg bu baax du dégg day tax ndaxte jinne yi ñoom ñoo koy bët nga gis ci koo xamante ne tamit gémmiñ ji day mooy muy yuut wala nga gis ci koo xamante ne tamit
dañuy wañaar lii di loxoom yi wala lii di ay tànkam wala mu tàggale kook sagoom parce que jinne bu àndeek yow sax ndaw boo demee ba nga nekk màgget soxlawul màgget léegi da ngay daal di gis ne que daf lay wañaar léegi nag mu yàq sa avenir loolu mooy liggéeyam kon képp koo xamante ni yor nga ko ñun pare nañu boo ñu contacter si kantanu yàlla subhanahu wa taala ñu taxatel ak moom macha allah kon bokk képp koo xam ne rek bëgg nga dugg tamit aussi mën nga jaar ci 88 628 13 13 88 628 13 13 88 628 13 13 moo xam da nga bëgg a tàggale kook xàmb moo xam da nga bëgg a tàggale kook téere yi nga xam ne moom ngay takk moo xam tamit incha allah rabbi bëgg nga tamit ñu wan la yoon bi nga xam ne wax dëgg yàlla foofu nga war a jaaree rek ngir lépp loo ñaan suñu borom rek incha allah rabbi mu may la ko ci anam yi nga xam ni moom la ko santaane te moom la ko diine bëggee te moom la ko lislaam taamoo ba tax na sëñ bi incha allahu rabbi kon boog kon xamb daal doon na mbir bi nga xam ne daal képp koo xam ne daal yaa ngi si sukkandiku rek moom may mujjee dem sànq la waaw loolu mooy li wér parce que fii sëñ bi da ngay xool ñu naan affaire u maam la nee nañu diine ji am na waaye loolu cosaan la affaire u maam la ku bàyyi sa yëfu maam bala nga nekk si ay jafe-jafe ndax loolu lu wér la waaw boo demee si suratu shura yàlla buur bi subhanahu wa taala mu ngi xamal yonente bi pour mu jàngal li nga xamante ne moo di xeetam xissa maam Ibrahim watlu alayhim naba Ibrahim is qaala li abdihi wa qawmihi ma taabudun qaala an abudu aznaman fa nazalu laha akifin qaala hal yasmaunakum istadaun aw yanfaunakum aw yadurun lan lañ ci teg xaaloo bal wajatna aba'ana macha allah am na mbokk bu yegg si xanaa ñu jël ko 88 628 13 13 salaamaaleykum mbokk mi waaleykum salaam wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax a baax waaw ñu ngi leen di ziar bu baax macha allah alhamdulilah fan ngay wootee sëñ bi maa ngi lay woowee Dakar Yëmbal Dakar Yëmbal waaw bisimilah yegg si nga waaw mbokk moomu ngeen dalal macha allah li muy wax am na solo trop. macha allah. macha allah li muy wax am na solo trop ndax xam nga nit ñi boo xoolee dañoo réer seen diggante seen borom. lu wér a wér a wér. nit ñi moom daanaka njabarkat ak borom xam-xamu fa. moom la ñu gën a gëm ci nit yàlla. moo tax it nag bu keroogee suñu borom duma leen. jafe-jafe yi du dañ jafe-jafe yi du dañ. moo tax problème yi bëre ndeysaan. day gën a bëri rek. te képp ku la ëpp lu muy takk rek moo la ëpp jafe-jafe. fuuf sax bokkuñu sax. comme ni mu ko waxee noonu daal macha allah macha allah. parce que yooyu tamit dafay dem ba doon drog ci nit. boo ko takkulee rek doo nekk. xam nga ne loolu kéemaane la. waaw jinne moom bu la xasee jiite du la yërëm. macha allah jafe-jafe la lay def loo di la ay nattoo ki fitna rek macha allah. macha allah moo tax nit ñi daal war nañoo génn ci bokkaale bi bu baax a baax. macha allah sëñ bi. jéem a jébbal seen bopp yàlla su ko defee lépp loo xam ne soxla nañ ko. suñ ko ñaanee borom bi teggil leen ko. macha allah macha allah mais bokkaale gi moo indi jafe-jafe yi. moo indi jafe-jafe yi rek billahi bu dul woon bokkaale bi dëkk bi dina dem ñëpp dina nekk si jaamu quoi. parce que léegi da ngay jël nit jébbal ko sa bopp yaakaar ko nekk moom mu ngi ci bokkaale bu nuur. moom ci boppam ay jinne la topp. dëgg la de nag boo ko toppee daf lay sànq. waaw parce que boo xoolee jamono bu njëkk sëriñ mooy ki nga xam ne day jàngale alxuraan ak di yar. waaye léegi sëriñ si mooy ñi nga xam ne ñooy toog si ruq bëgg lu yomb. du ñemewu di coono am teraanga adduna ba pare bëgg am teraanga àllaaxira loolu mënul nekk. loolay problème bi. ñu loolu nag liñ ci xam mooy daf lay jàngal li yàlla wax. su ko defee muy jëfee ngay jëfee. waaw waaye nag léegi gars yi seen bopp lañ lay jàngal. raccourci rek bëgg lu yomb rek. waaw seen bopp lañ lay wax. waaw bëgg lu yomb bëgg aajo faju mu gaaw. li la sam papa wax li la sam maam wax. ndeysaan dëgg la li yàlla wax duñ la ko wax li yéen wax duñ la ko wax. lu wér a wér a wér lu wér a wér. waaw moo indi jafe-jafe yi ngay gis ne yëpp nag. macha allah macha allah sëñ bi. moo tax ko ngeen dalal daal am na solo trop am na solo trop. macha allah oustaz Ousmane waaw ñu ngi rafetlu waxtaan bi bu baax te di ko topp nag macha allah. jërëjëf macha allah sang bi. jërëjëf macha allah ñun waa yëmbal bu baax incha allah. inshallah macha allah di sant mbokk boobu dugg léegi di ko gërëm bu baax a baax di wax keneen koo xam ne tamit bëgg nga dugg mën nga jaar ci 88 628 13 13 88 628 13 13 di leen fàttaliku nag tey nag ñu ngi fi dalal yaa oustaz Ousmane Ciss nga xam ne mi ngi bàyyeekoo fële ca Médina rue 7 angle 16 di wax nag képp koo xam ne rek bëgg nga jokkoo ak moom après émission bi mën nga ko woo ci 77 923 27 27 77 923 27 27 77 923 27 27 60 wala si 76 865 97 50 876 97 50 76 865 97 50 76 865 97 50 wala ci 77 923 27 27 77 923 27 27
kon bokk yéen mbokk yi yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi taamu déglu seen émission xam-xam le fii ci Convergence FM la rajo panafricaine ci 103.9 di leen wax nag ki ñu dalal tey mooy oustaz Ousmane Ciss nga xam ne borom xam-xam la tey day dindi nit ñi day dindi nit ñi pour ñu bàyyi xamb bàyyi gàllaaj bàyyi sangat yi nga xam ne sëñ yi ñu ne ko parce que loolu rek mooy andi jafe-jafe doomu aadama ku si yaakaar nag sa aajo faju na ba sa aajo fajoo fa nax nga sa bopp ndax suñu borom moom lépp luñ koy ñaan rek am na fu ñu ko war a jaaree parce que moom moo ne addoo ni astajib lakum waaye ñaan boobu noonu ute nag ñaanu tey ñaan boobu noonu ñuy wax noonu addoo ni astajib lakum ute nag ñaanu tey parce que léegi boo xoolee léegi gars yi maa mën la ñuy def su ko su yàlla yu fu jënne la ñuy utiliser ay étoile ak ay jees ay sunguf ak ay ren waaye sëñ bi incha allahu rabbi dina leen dimbali bu baax a baax ba nga xam ne képp koo xam ne rek incha allahu rabbi bëgg nga say aajo faju bëgg nga tamit nga wax bëgg nga tegu ci yoon bi nga xam ne wax dëgg yàlla moom la suñu borom santaane ngir lépp loo ñaan rek mu may la ko incha allah waaye sëñ bi bëggoon naa ñu wax lan la nit di def ba maanaam liggéey du ko jàpp. waaw alhamdulilah. nit ki su tënkoo ci alxuraan. xam ni muy àndeek boromam. seytaane du am ci moom bunt. ndax liggéey bu ñu ko waxee rek. mooy nit ki dañ lay booleeg jinne. waaye su fekkente ne taxaw nga fa nga xamante ne fa nga war a taxaw weddi xërëm weddi njabar samp tawhid piir pour baat ba ngay wax fale ci Fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow rek lay jaamu te ci yow rek laay sàkkoo ndimbal loolu su wéree ci yow rek seytaane amul ci yow bunt yàlla wax nañu innahu laysa lahu sultaanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun mu ne innahu naka moom seytaane laysa nekkul lahu ñel ko sultaanun kantan ala allazina ci ka nga xam ne amanoo gëm na wa ala rabbihim ci boromam yatawakkaluuna la wakiirlu kon ki gëm yàlla wakiirlu ci yàlla seytaane amul ci moom bunt loolu mooy li nga xamante ne mooy li weer képp koo xamante ne gëm nga yàlla sukkas na ko ci yàlla rek seytaane amul ci yow bunt macha allah sukkas na ko ci yàlla boobu nag da ngay weddi li nga xamante ne moo di gàllaaj mooy gàllaaj weddi xërëm weddi njabar sampa tawxiid nag su ko defee garde corps malayka ngay am macha allah moo tax yàlla ne ata amrullahi fala tastajiluhu subhanahu wa taala ama yushrikun yunazzilu almalaikati bi ruhi min amrihi ala man yasaw min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattahuni mu ne ndigalu suñu borom ñëw na bu leen yàkkamti ci weddi ko mu ne sell ñeel na buur bi tabaraka wa taala mu ngi si kaw lépp luñ koy bokkaale mu ne dinaa wàcc samay malayka si ruuxu jàmm bu ma soob nooy mel nag ba mu ñëwal la nee na da ngay kennal yàlla ànd ak da nga koy ragal su ko defee mixage su malayka ngay macha allah kon képp koo xamante ne weddi nga xërëm weddi njabar rek sampa tawxiid ba baat bi ngay wax ci Faatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nekk dëgg ci yow rek yàlla teg la si sartu musay su ko defee yow fépp foo taxaw rek seytaan yi du fa am pouvoir macha allah comme ñun ñii ñu ngi koy defee ndax ba fi sonorisation bi toll képp kuy soox bi jën nga am jinne ngay fas di jat profat am jinne nga yore xamb am jinne képp ku si seet sa jinne doo ko gis loolu bi ngi dox ci zalika fadlullahi yutihi man yasa wallahu zul fadlil azim kooku pouvoiru malayka nii lay yàlla di garder ki nga xamante ne dafa ànd ak moom war a taxaw pour xeex ci yoonam léegi nag daara ji puissance boobu lay doxee macha allah moo tax seetal njabarkat bu la neex bu dee luxuskat bu taxawee duñu jàng dara dañuy muumo dañuy réer ndeysaan dina def ba sonn nag du sotti waaw parce que am na yenn mbir yoo xam ne bu ñu jàkkaarloo ñoom rek dañuy perdre réseau maanaam dootuñu am connexion loolu la macha allah gisoo rencontré ak Moussa waaw ak li nga xamante ne mooy njabarkatu firawna yi lu ñu mujjee qaalu amana bi rabbil alamin rabbi Moussa wa Haroun kon nitu yàlla moo war a weddi li nga xamante ne mooy njabarkat njabarkat yi nag lamb bi ñu lambee dëkk bi nii waroon nañu xoolaat suñu iman fu mu toll parce que fépp foo xamante ne tawhid sax na fa njabarkat amu fa bunt waaye tey ji gis nga ko ñoom la ñuy sukkal ñoom la ñuy raamal ñoom la ñuy jox teraanga ñoom la ñuy visiter ñoom ñooy dagg ticket ñoom ñooy dagg ticket ñoom ñooy awliya seytaan li man nag pare naa jàkkaarloo képp koo xamante ne nii njabarkat nga ñu jàkkaarloo débat su ko defee nga àndaale say jinne doo ko gis dina am incha allah ci kàntanu yàlla buur bi subhanahu wa taala kon ñii dañ leen war a dénoncer waaye nag ki koy dénoncer na xam fu muy taxaw waaw waaye nag sëñ bi boo xoolee jamono ju fee yooyu bëree gars yi naan la sama maam moo ko doon sama baay laa ko jëlee wala damaa tarbiyu ngir am ko ngir am xam-xam gi damaa gëstu maanaam gëstu
parce que man dama jàpp ni loolu yëpp jaaru secret la parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëw andiwul benn secret lépp da ko teg ci taabal gi mu leer amul lenn loo xam ne luñ ci nëbb la waaw macha allahu rabbi kon bokk loolu ñu naan lasraar mu doon mbir bi nga xam ni ay secret la boo defee nangam am nangam boo defee parce que boo demee ci dëkku maanaam sàmmkat yi damay bañ tooñ boo demee foofu noonu boo demee da ngay gis gis gën a tuuti xam na lii ak lii ci ay ren ak lii ci ay sunguf su ma ko boolee dina am lii mu doon xam-xam yi nga xam ni wérul waaye nag ñu ngi ci jéem a fexe di ci jéem a di ko jéem a jël di ci gàllankoor doomu aadama yi di ci def la ñu bëgg yaakaar ni loolu mooy ndam mu doon mbir bi nga xam ni mbir bu doy waar la. voilà lépp loo xamante ne ni diine la. bu nit war a jàng. mu bàyyee ko ci yàlla. nga war cee xamee lii nga xamante ne moom ngay doxalee sa àddina. pour nga am ci li nga xamante ne mooy teraanga àllaaxira. foofu secret am ci. amul secret. innama najwa li yuhzina alladina amanu wa laysa bi daarihi shay'an illa bi iznillah wa ala llahi falyatawakkalil mu'minin. yooyu ñuy rëmbanaat noonu. teg ko ay secret. loolu nekkul dara lu dul mbiru jinne. asraar boo xoolee. ba enfant li ci ginnaaw. puissance ba la koy doxal. du dara lu dul jinne. lu wér. parce que alxuraan amul jeex ak étoile. asraar yooyu ñuy def noonu nag da nga fay fekk ay jeex ak étoile parce que seytaane xam nga ci xel lay dox. la nga gëm fa la lay jaare parce que bu ma la bëggoon nax. ci xaalis. du ma la jox soleil. faux billet. faux billet laa lay andi. lu wér a wér a wér lu wér. su ko defee nag nga yaakaar ne xaalis la. moo tax ki lay nax sa diine nag. ci sa xel lay jaar. daf lay mbubboo la yii di diine nga yaakaar ne diine la te dafay fekk en fond. la ca ginnaaw yépp ay naxaate la. lu wér. moo tax diine amul secret. alxuraan ba mu wàccee. faatee ba naas. yonent bi daf koy joxe ba mu jeex tax amul lenn lu mu bàyyi. kon ana secret bi fu mu nekk. ah si jinne yi. fi ñu ne yaay war a suul balix. maa unzila ilayka min rabbik. fa in lam tafal. fa maa ballaxta risalatuka wallahu yaxsimuka min annaas. ci ñu wax ne que mission bi ñu la jox ni jottali ko. bés boo ko deful ñu xam ne sa mission doxoo ko. est-ce que kooku dina am lu mu joxe mu am lu mu bàyyi kon mission du mat. mu dellu ne ko waat fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. dellul nga fàttali. ndax ba nga jaaree nga wax. ci gëmoon mu mën a fàttali ko sa wax ji. kon yooyu ñuy wax ne ay secret la. dama ne la mbiru jinne la. mbiru jinne la kon bokk loolu ñuy wax ay secret la maanaam lasraar ak la mu àndal yooyu yëpp ay mbiru jinne la kon bokk ba tax na rek ba tax na tey ñu ngi si ñu ngi wéyal émission bi fii ci Convergence FM la rajo panafricaine si 103.9 di wax képp koo xam ne ba nga dugg en direct mën nga jaar ci 88 628 13 13 88 628 13 13 88 628 13 13 moo xam da nga bëgg a tàggale kook say xamb moo xam da nga bëgg a tàggale kook say gàllaaj moo xam wax dëgg yàlla bëgg nga ñu wan la yoon bi nga xam ne wax dëgg yàlla moom la suñu borom taamu ngir wax dëgg yàlla nga ñaan ko say aajo faju ca anam waaw yooyu yëpp aussi tamit incha allahu rabbi képp koo xam ne rek wax dëgg yàlla bëgg nga dugg incha allahu rabbi mi nga jaar foofu ci 88 628 13 13 di leen fàttaliku nag ñu ngi ànd ak oustaz Ousmane Ciss moom nag mi ngi bàyyeekoo fële ca Médina rue 7 angle 16 Médina rue 7 angle 16 di wax ne képp koo xam ne bëgg nga jokkoo ak moom rek incha allahu rabbi après émission bi mën nga ko woo ci 77 923 27 27 77 923 27 27 77 923 27 27 wala ci 76 865 97 50 76 865 97 50 sumu waa ji waale am na question bu mu la bëggoon laaj macha allah rabbi ñu dem ci bisimilah. waale jégal micro bi tuuti. voilà njabar. ci mu mën a jàpp. mooy ki mooy yoonu yàlla. ci mooy yoonu yàlla nag ay bunta yu bëri la mën na jaar ci gàllaaj bi nga takk nga tojal da ngay am accident. Allahu akbar. xam nga alxuraan dafa ñëw mu mel ne code de la route bi nga xamante ne ni moom la ñu tubaab bi tegal ci tali bi yow Wally amoo droit jàng sa kotu bopp sa kër ma jàng sama kotu bopp sama kër ciiri Wally jàng kotam këram su boobaa bu ñu dajee ci tali bi dañuy oro léegi nag problème day am léegi nag ñun ñëpp nag la ñu yàlla waxu ne nañu tënku ci téere bi
soo tënkoo ci téere bi nag dafa am ay sens interdit dafa am ay barab yoo xamante ne sens interdit la ci jullit yi bokk na ci xàmba yooyu bokk na ci gàllaaj yi taatu gu yeeg taatu daxaar yi nga xamante ne nit ki daf fay am lu mu fa yaakaar su feebaree mu dem fa di fa sëngatu yooyu yëpp am na fi lu wér wala benn bu xaaba boo xamante ne nii ci koñ bi la nekk nga jàppee ko nitu yàlla wala nga jàppee ko comme ni nga waxee sànq sëriñ sëriñ kenn la mooy ki lay sa njëriñ bu la noppee sa njëriñ nekkatul sa sëriñ lu wér waaye ñooñu ay naxaatekat lañu ñooñu ñooy awliyaa u seytaan nitu yàlla mooy ki lay wax li yàlla wax lu wér mu lay tere li yàlla tere kooku mooy nitu yàlla lu wér ba tax na nit ki su fekkente ne da nga bëgg a am sécurité bu bàyyee ko ci yàlla ba nga xamante ne buñ la liggéeyee du jàpp lépp loo xamante ne sens interdit la yàlla tere la ko da nga fooy bàyyi lu wér si ngay taxawee nag ci sécurité su ko defee ku la jógal rek mu dellu ci kawam comme ñun ñu koy defee parce que dañuy dugg ay dëkk di ko censurer ci wàllu yàqu-yàqu seytaane nit ak seytaane jinne lu wér ci kantun yàlla buru santala bu ñu payee téye micro wax ak li nga xamante ne mooy askan boobu ne leen képp koo xamante ne nii njabarkat mu nekk ci koñ bi wala mu nekk ci quartier bi su làmbee ay jinam du ko gis macha allah kooku nag mu ngi dox ci puissance zalika fadlullahi yutihi man yasa wallahu zul fadlil azim kooku doomu aadama antanu ko lu wér ndax ñun dañuy dox ay dëkk du guddi du bëccëg heure boo xalaat te su fekkontoo ne am xam-xam kese la soo duggee benn dëkk ñaar ñett balaa muy ñeent nga gis ku la ëppam xam lu wér bu dee am bët rek la boo duggee benn dëkk ñaar ñett nga gis ku la ëpp bët lu wér kon puissance bi ànd ak yàlla rek moom moo koy doxal ndax yonente yi fi jaar yëpp bunte bi ñu jëkkee ci lislaam mooy xeex xërëm ak njabar wala xat ba asna fi kulli ummatin rasulan an yabudullaha wajtanibu taahut wala xat ba asna yebaloon nañu fii kulli ummatin ci bépp xeet rasulan ab yonent an yabudullaha ngir ñu jaamu yàlla kese an yabudullaha ngir ñu jaamu yàlla wajtanibu ñu wattandiku taahut nag lépp loo xamante ni nit ki daf fay sukkandiku di xëcc njëriñ wala muy dàq lor te nekkul lii nga xamante ne mooy allahu subhanahu wa taala dama ne la loolu noonu taaxut la nit sax ci boppam mën a nekk taaxut macha allah lu wér li nga xamante ne moom nga war a defal yàlla buur bu santala boo ko defalee nit mu nangu ko taaxut la allahu akbar kon de taaxut yi bëri nañ fi loolu incha allah allahu akbar kon bokk di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu waa Wakaam di bëggee tamit waa Wariba ñoom Majoojo ñoom Mariama ñoom Mansour ñoom Jules ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee di leen siyaar di wax nag ñoom ñu ngi déglu émission bi taamu nañu li ngay waxtaane wax dëgg yàlla parce que gis nañu jamono ji wax dëgg yàlla nit ñi dañoo réer amuñu ku leen gindi waaye ba tax na sëriñ yi média yi tamit joué nañu si li demee ni que télé yi ak rajo yi ndax business la da ngay fay am dara ndax boo fayee tey nga def émission après léegi si lendemain bi nit ñi dañuy bëri loolu day tax nga am xaalis loolu mooy bëgg a siiw bëgg lu yomb loolu laa ko tuddee ba tax na képp koo xam ne da ngay bëgg a tàggale kook sax xamb moo xam ay xamb la moo xam say gàllaaj moo xam doo bëggatoo dem si sëriñ ngir naan ko ñaanal ma wax dëgg yàlla sëñ bi am na yoon boo xam ne bu leen fa tegee incha allahu rabbi di ngeen ñaan suñu borom te suñu borom noonu la ko taamoo noonu la ko bëggee ngir képp koo xam ne am nga jafe-jafe moo xam da nga tawat moo xam da nga am ay njibar yoo xam ne ñu ngi sa yaram moo xam lépp lu mu mënti doon incha allahu rabbi rek dañ lay ñaan rek incha allahu rabbi nga jokkoog sëñ bi di oustaz Ousmane Ciss ci 77 923 27 27 77 923 27 27 77 923 27 27 wala ci 76 865 97 50 76 865 97 50 incha allahu rabbi rek ngeen dugg ngeen jokkoog sëñ bi waaye nag képp koo xam ne bëgg nga jàll en direct mën nga woote ci waaw ci 88 628 13 13 88 628 13 13 képp ku dugg rek moo xam laaj boo mënti laaj incha allahu rabbi sëñ dina la si tontu waaye Waly am na beneen question boo xam ne bëggoon na la ko laajaat macha allahu rabbi. ñaan. kañ la nit war a ñaan. maanaam ñu daal di leen naan mooy ñaan yàlla ba sonn. du gis dara. ñaan yàlla ba sonn du gis dara. mën a xam nag maanaam nit yan bés la war a ñaan wala kañ la war a ñaan. waaw alhamdulilah. nit ki war na mën a ñaan yàlla
ci jamono joo xalaat waaye yow miy ñaan dafa am melokaan buy meloo bokk na ci ni ngay meloo lépp lu la yàlla tere ci gàttal da nga koy ba lépp lu mu la sant nga def sa kent lay tat macha allah bés boo amee problème nag mën nga julli ñaari rakka tàllal sa loxo ñaan yàlla pour bi subhanahu wa ta'ala bés boo ko defee rek boo gisul dara xoolaatal sa bopp parce que boo demee sourate Baqara code baa ngi foofu yàlla wax na ko mu ne wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni gharib ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li walim bi la'allahum yarshudun yàlla nee na ku jege la ku ko woo ma wuyu la waaye nag condition la na fekk nga jël ko moom rek wuyu wootem nag ànd ak gëm ko nga sàkku ci moom dimbal mu dimbali la kon ñaan yi dafa war a nangu soo gisee nag ñaan yi nanguwul dafa am lu ñuy jël gàll ko suñu diggante ak suñu borom te lépp loo jël rek dugal ko sa diggante ak sa borom yàlla bàyyil ak loolu lu wér moo tax li nga dox waxoon sànq ci lay delluwaat ci invitation yi nga xamante ne télé yu bëri dañ fay invité ñi nga xamante ne ay awliya seytaan lañu yow nga nekk julit nga bëgg rek sa poste fees ba tax nga invité koo xamante ne nii taskatu ñaawteef la nga bàyyi li nga xamante ne mooy santaane borom bi yàlla waxoon nañu sourate Taha verset 125 wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawma al-qiyamati a'ma sama woote bi képp koo xamante ni tànqam lu nga ko sa mbir day dëgër keroog yawma al-qiyam boo dikkee nag da ngay ñëw nekk lii nga xamante ne moo di silmaxa kon boo gisee dëkk bi dëgër nii li ko waral mooy caaxaan bu bëri bi njabarkat yi ñu jël leen jox leen palaasu nitu yàlla yi ñu jël leen jox leen li nga xamante ne mooy nit ñu am solo bés boo ko gisee ci réew rek xamal leen réew moomu pour développer day fay jafe macha allah loo mënta def nag mën nañu fexe mu développer lu wér xaalis bi mën na bëri oto yi mën nañu rafet kër yi mën nañu bëri mais kenn du wér waaye sëñ bi man am na leen lu ma jaaxal parce que ñoom ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom ñooy yëngu ci wàllu boobu ñoom ñooy xëcc nit ñi parce que tamit da ngay gis ñu ni dañ lay dugal xëluwa wala dañ lay seetal wala tamit ñu seetal la wax la ay mbir yoo xam ni wax dëgg yàlla yow da ngay yaakaar ni ñoom gis nañ la yow loolu yëpp nga jàppee ko dëgg ba tax na ñu ne la lii mooy sa jafe-jafe mun nañ la fen sax ne la wax dëgg yàlla diw de moo la liggéey wala diw de moo la liggéey bu ko defee ngay dem nag jaaxle nag dof nag di dugg si sëriñ bi fu nekk nga dugg fa di fa joxe sa xaalis bàyyi fàtte yàlla te yàlla moom suñu borom wax na ci alxuraan du leer nee na képp koo xam ni wax dëgg yàlla bokkaale nga ma ak ki di jëfandikoo ak sirru mooy li ñuy wax noonu wax dëgg yàlla génn nga lislaam te ku génn lislaam moom kooku moom li la tax teree dugg safara mooy dee alhamdulilah yàlla wax nañu wa man arada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nahsuruhu yawma al-qiyamati a'ma lii nga xamante moom laa leen tëralal képp koo xamante ne wàcce nga ko ci xatat rek ngay nekk moo tax jamono ji ñu nekk nii jamono la joo xamante ne doy na waar trop sax lu wér ñaan yi nangootul li ko waral nit ñi dañuy bokkaale seeni borom dëkk bi bokkaale borom nag boromam dëkk boobu naataange mënu faa wàcc ndax nit ñi léegi xamatuñu li nga xamante ne moo di nattu waaw nattu surtout nattu te pourtant yonente yëpp dañ ko doon dundee yàlla di la ko testé pour xam yow exactement est-ce que gëm nga ko am déet kon mbir mi il faut que ñu jël ko delloo ko kii nga xamante ne moo di borom bi xalwa boobu nga ma waxoon nag xamb waaw xalwa yaakaar naa sama juum waaw xalwa nga ma wax waaw xalwa am na ñu xalwa boobu ñu bëri dañ koy mbuboo est-ce que bëri na ñuy dugg tëju ci néeg xëcc ñu fa dara lu dul tugu jinne bëri na ay nit ñoo xamante ne da ngay dégg ne que ñoom dafa duggoon xalwa ab jinne ko feeñu moo tax mu mel ni mu mel nii bu génnee defal la ay sarax mbir yàlla demewut noonu yàlla boo ko bëggee am da ngay tuubal say cër loxo lu mu doon jël lu xaraam na ko bàyyi bët li mu doon xool lu xaraam na ko bàyyi gémmiñ li mu doon wax lu xaraam na ko bàyyi tànk lu mu doon dox lu xaraam na ko bàyyi cër yi daal di sell ndax keroog yomal xiyaam yàlla dafay laaj cër par cër su ko defee nit kooku nag am na capacité war a ñaan boromam war koo jéggalu war koo ñaan
lii mooy bunta bi nga xamante ne nit ku bëgg a defar boppam mooy bunta bi nga gën a gaaw pour nga jàkkaarloog sa borom macha allah nit kooku nag bés bu amee problème mu tàll loxoom ñaan yàlla mu bàyyi li si def si boromam ndax yàlla buur bi sant la dinañu teg ay nattu lu wér lu wér parce que boo xoolee fële suratul Baqara verset 114 nee na am xasibtum an tadxulul jannata wala ma yatikum masalul lazina xalaw min xablihim massatkumul ba'saa'u wa darraa'u wa zulzilu xataa yaqulu rasulu walazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi xarib ndax da ngeen yaakaar ne da ngeen di àgg rek dugg àjjana te duma leen jox exemplaire ci ñi nga xamante ne jiitu woon nañ leen fi tegoon naa seen kaw ay métti ak ay xat-xat ba ñu dem bay salit kañ lay ndimbalu suñu borom di ñëw yàlla doogu àdduna sama ndimbalu leen jege la kon nit ki il faut natt boobu nga xaar ko bés boo jaaree fa nga war a jaar ba pare tàllal sa loxo ñaan yàlla da nga koy xaar waaye doo ko ñaan ba pare yàkkamte ko bëgg ko jiitu ci li nga xamante ne moom nga ko ñaan mooy waral nag nit ñi nag di dem si daar yi maanaam rapide voilà mu ngoog patience la ñu amut nit ki nag da nga war a patienté boo demaatee fële sourate Baqara ba tey verset 155 yàlla nee na wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal ju'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samarat waaye wa bashiri sabirina allazina iza asabatkum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika muhtadun mu ne naa leen nattoo ci ay mbir ñàkk dinaa leen nattoo ñàkk dinaa leen nattoo ay feebar dinaa leen nattoo ay jafe-jafe waaye nag dama leen ko doon testé xool ki nga xamante ne moom la ngëmam dëgër kooku nag su téyee imaanam dana ko bette li nga xamante ni moo di wërsëg macha allah ndax da ngay gis nga béy sa tool ba mu ñor nga war a récolter yàlla yebal ay njanaaw ñu lekk lépp ndax da nga daan tumuranke naa ki doon dem Italie muy andi xaalis yàlla jël bakkanam parce que moom moo ko moom ndax da nga daan tumuranke naa yu bëri nag ci yu mel noonu mooy tax nit yu bëri seeni imaan di toj foofu la leen yàlla di nattoo gannaaw ba nga ne gëm nga bu la testé foofu nag sa imaan bu dëgërul da ngay daal di gis ne que da ngay dem sangatu ji boo demee nag ñu naan la si juróom-ñaari bunte wërsëg ñoo tëju wala daje naa fi benn mbokk njabarkat bi nga xamante ne nii moom moo ko foroon di ko nax di lekk xaalisam moom mu ngi nekk fii Sandaga waa ji commerçant la Sandaga allahu akbar mu dajeeg man mu ne ma man daal samay mbir jaaxal na ma trop njabarkat bi nga xamante ne nag ci moom laa mujjee ma ñëw si yow daf ma digal daf ma jox juróom-ñaari caabi caabi yi nag mu ngi sa man fële maa ngi ko denc sama bagage léegi nee na ma sama juróom-ñaari buntu wërsëg yi ñoo tëju léegi li ma si jaaxal caabi bu nekk ak saafaram mu ne ko nag léegi da nga koy sangatoo maanaam benn bu ci nekk da ngay yéeg ci kaw garab fu kawe waaw nga sangoo ko ba juróom-ñaari caabi yi jeex nee na ma xool fii ci Ndakaaru ma ne fii mën fee sotti ma daw dem dëkk ba sangatu naa ba sonn nag fu mu toll nii dëgërul woon tey lay gën a dëgër ma ne ko sëñ bi ki la jox juróom-ñaari caabi woo dëgg si yàlla war na la joxoñ nekk bii mooy tijji buntu bële bii buntu bële lay tijji wax dëgg yàlla bii buntu bii lay tijji la jox caabi kay wax la buntu bu muy tijji keneen ki daje naag moom benn ndomb lañ ko jox ndomb bi ay xaalis ñoo fi nekk par 200 ba muy 1000 francs allahu akbar léegi li ko si jaaxal mooy waa ji def ko ne ko gis nga ndomb bi ma la jox nii fex yaa ngeeg moom ba illaa yow mi doon doo tàggu xaalis ma ne ko wax na la dëgg rey na ko mu dee wax na la dëgg mu ne ma ma ne ko waaw parce que ndomb baa ngi si yow boo tàggul ak moom koy tàggoo xaalis parce que lii xaalis la ay dóor la de mu ne ma pourtant oustaz wax nga dëgg kon donc yooyu yëpp ay naxaate la rek gis nga seytaan yi mooy li ma la wax rek ci xel lay jaar nit nag ci yéene lay jaar yéene bu sell bi ma am sama diggante ak yow donte loolu ma lay yéene aw ma ko dèjà léegi yool bi yàlla bind na ko waaye seytaane bu la bëggee nax sa xel lay jaar waaw parce que ñoom nit ñi moo tax dafa bëri ba muy nax suñu maam Adama stratégie boobu la doxale la doxale yàlla nag
prêté ñu attention ci alquran yaa bani aadama laa yaftinannakum sheytaani kama axraja abawaykum min aljanna yanziu anhuma libaasahuma li yuriyahuma anhuma sawatuhuma innahu yaraakum wa huwa xabiluhu min haysu la tarawnahu inna ja'alna shayatini awliyaa lillazina la yu'minun yow doomu adama moytu seytaan ndax la comme nu naxoon sa maam adama moom aw ba génn ajana ndax moo lay gis ci foofu dul gis kon na nit ñi yeewu képp koo xamante ni nag am nga say xàmb daara ji pare na pour tàggal ak yow tàggale ak moom ci kantinu yàlla buru sant macha allah ci kaw sarta yi nga xamante ne moom lañ la sartaal boo fa taxawee rek ci kantinu yàlla subhanahu wa ta'ala dootul dellutu bi ilaa yawmi din macha allah kon bokk loolu lu wér la ba tax na rek ñu ngi woy ci émission bi nga xam ne wax dëgg yàlla moom la ñuy duppee xam-xamle fii ci la rajo Convergence la rajo leader la rajo panafricaine fii ci 103.9 di wax nag képp koo xam ne rek incha allah rabbi temps bi li si des bëreetul fukki minute moo si des waaye ba tax na rek képp ku bëgg a jokkoo ak après émission bi oustaz Ousmane Ciss fii ci Médina rek rue 7 angle 16 mën nga ko woo ci 77 923 27 27 77 923 27 27 77 923 27 27 wala ci 76 865 97 50 76 865 97 50 76 865 97 50 waaye sëñ bi balaa temps bi di jeex am na lu ma la bëggoon laaj lan ngay maanaam bokk lan ngay fajee nit ak yan condition nga koy fajee comme que doo seet dafa xaram waaw mais yan condition ngay fajee nit ak nan ngay fajee nit. waaw alhamdulilah nit ki bu ñëwee. ñun dañuy ñaan. nit ki su fekkente ne ñëw na. mu ànd ak xelam. dañ koy laaj. ci li muy dundee ci yaramam. ci li nga xamante ne moom la ñu yàlla jox ci xam-xam af lëf. ñu méngale ko ak ay ayat alquran. déjà léegi dañuy daal di xam ban piste nga taxaw. parce que dafa am lu ñu tuddee muslim. mu am musrik. mu am naafeq. mu am dof. mu am rambaaj. mu am shayatinil ins. mu am awliyaa shaytaan. mu am ki réer mu am ki gumba tëx lu. léegi nag yooyu benn bu ci nekk ci ñooñu ma lay wax noonu. ayat alquran moom moo leen topp. kenn ku ci nekk mooy wax sa critère. léegi nag bu ñu la consulter. si say jëfi nag sa waxin ci la ñuy xamee exactement ci ban piste nga nekk su ko defee nag dañ lay orienté fan lañ lay orienté 18 tawba su ko defee nag foofu noonu sécurité malayka yi ngay am mën nañu sax bañ a ñaan mais nga doxal loolu nga xamante ne moom lañ la jox noonu wax jooju orientation boobu rek nga wér macha allah si kaw loolu nag bu fekkee da nga takkoon ay gàllaaj pour résumer la dañ koy tekki soo amoon ay xàmb dañuy dem dindi la say xàmb su fekkee dafa amoon taatu guy ak taatu daxaar mooy li ñuy wax tuur dañ la koy dindil su ko defee nag lépp loo xamante ne awliya seytaan la ñu tere la pour nga dem ci ñoom bu fekkente ne da nga amoon ay saafara yoo xamante ne dañ ko doon jamba di ko def ay jeex ak étoile di ko boole ak ay saafara kii parfum yooyu ay sunguf ak reen ak yooyu noonu yëpp dañ koy génne su ko defee nga dese yàlla kese macha allah nan lañ lay ñaanalee suñu force mooy suuf ak ndox ci kante ni yàlla bur santala macha allah comme ni koy gën ji mbindeef doon defee ci xare Anfal mu dajeek yëfar yi ñu bare trop julit yi néew trop ba mu xoolee ba xool mu xam ne ngànnaayu julit mooy ñaan keroog dafa tàllal loxom ñaan yàlla ba kaala bi mu tegoon ci bopp mu wadd mu ne yàlla mbooloo mu néew mii nga jàkkaar lool boo leen seetaanee ba ñu gañe leen mu islam fay na mu sëgg ci suuf si imposé wu ci sànni ko yéefar yi ñu mel ne ku gëlëm jullit yi di leen rey ñii di wadda di dee yàlla wax ko ci alquran fa lan taqtuluhum walakinna allaha qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakinna allaha rama sourate Anfal verset 17 ba tax na nag ba tey loolu ci la ñu sukkandiku ci la ñu teg suñu tànk macha allah bu fekkente ne barab la boo xamante ne ni seytaan yi moo fa nekk di fa lëmbee muy kër fatku boobu la ñuy jël def ko ci suuf si wisal la ko sa kër bu dee yaram la boo xamante ne nii yàqu-yàqu maanaam bët mën na laa xool gaañ la làmmiñ mën na tudda say mbir yàqal la nit mën na la def dara suuf soosu nag boo ko jëlee ngay def ko ci ndox ci ndimbalu yàlla buur bi subhanahu wa ta'ala boo ko sangoo rek lépp lu la tokkoon ci loolu ma lay limal noonu mu deñ macha allah ñaareel bi nag am na tooki seytaane boo xamante ne dafay dox ci yaramu doomu aadama léegi nag nan lañ koy réglé suñu force foofu mooy ndox lan moo waral ndox moomu
ba tey rek ñu jëlawaat ko si yonent yàlla ayub parce que yonente yi yàlla daf leen wàccee pour ñu nekk suñu référence léegi nag yonent yàlla ayub nan la defee ba mu feebaree feebaram bu metti boobu ñàkk ci alalam doomam yi tasaaroo lu wér mu sax fa mu sax ndax iman bu mu nekk àndaloon ba muy demandé intervention ndax si xamba la demandé intervention déedéet ndax ci ay gàllaaj la sukkandikoon déedéet dafa ne yàlla man de seytaane mën na ma samay cër ci métti métti bu métti yàlla ne ko dóoral sa tànk bi si suuf ndox dina bala foofu su ko defee nga sangu naan sourate Saad verset 41 ba 42 est-ce que urkut bi rijlika haazaa muxtalisun baaridun wa sharaabun léegi ndox moomu nag soo ko naanee bokk na ci mën nga gis ngay ubbali wala ngay jeex wala ngay nelaw yu yàgg sax wala nga wàcc wala sa biir daw wala mu dikkee la comme ngelawal wala ngay nelaw rek da nga fay jóge si kàntanu yàlla bu dul santaala lépp lu la toppoon dafay dañ da ngay gis yaram bi day oyof toy comme kii macha allah lii mooy suñu force kàntanu yàlla bu dul santaala li ma la wax nii nag wàccul kaamil bi kon dañuy woo nit ñi xamal leen ne que ñaan a ngi fi yonente yi doon ñaan ñuy gis résultat te leen doon may moo fi nekk ba tey mooy maye kon nit ñi dañu dellu wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursili sama alaykum mitraran wa yumditkum bi amwalin wa banin wa yaj'alu lakum jannatan wa yaj'alu lakum anharan la tarjuna lillahi waqara nee ne dellu leen ci astaghfirullah taw bi ma aj ci kaw asamaan si ma wàccee ko tool yi naat dex yi ball jën am ñi amul doom am doom ñi amul wërsëg am wërsëg kon dëkk yi bu melee nii reyante yii ñaanante beeg soxorante beeg nit ñi dañu amatul yàlla lu wér bokk na ci daara ji nag taxaw na ci jamono boo leen dégloo xel nga bañ leen a dégloo xol wallahi wa rabbul kaaba nga am sa borom macha allah soo soxlaa nga ñaan soo soxlaa jégalu nga jégalu soo soxlaa sant nga sant macha allah su boobaa dañ lay dolli kon mbokk yi boobu la ñuy demee ci kant yàlla macha allah rabbi loolu leer na ci mbokk auditeurs yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi déglu la rajo Convergence FM fii ci 103.9 fii ci immeuble Lambert rek ci Bourguiba di wax nag képp koo xam ne rek incha allah rabbi bëgg nga jokkoo ak oustaz Ousmane Ciss mën nga dem fekk ji ko ca Médina rek rue 7 angle 16 di wax nag képp koo xam ne rek bëgg nga jokkoo ak moom ci wàllum téléphone mën nga ko woo ci 77 923 27 27 77 923 27 27 wala ci 76 865 97 50 76 865 97 50 76 865 97 50 di wax nag temps bi fu mu nekk nii ñetti minutes moo des sëñ bi ci une minute rek lan ngay wax doomu aadama yi lan nga leen di wax ci lu ndaw rek macha allah balaa ñuy tàggatoo. alhamdulilah li ma leen di wax mooy ñu dellu ci li nga xamante ne mooy cosaan ba mooy alxuraanul karim mbir yëpp foofu la mën a leere kooku mooy li nga xamante ne moom la ñu gën di mi def bàyyi loon ñun ñëpp buñ ci tënkoo dama ne la lépp lu waay bëgg rek dina ko am waaye su fekkente ne wàcc nañ ko si yoonu iblis lañ nekk xat-xat dafay bëri coono yi dafay bëri dee yi dafay bëri kon nit ñi nañu delluwaat ci cosaan bi ci booy ba yàlla bindewuñu lu dul ñu jaamu ko macha allah jaamu nag ay tëralin la tëralin yooyu nag ba nga koy fekk ci alxuraan ku ko yar di nga ko fi fekk su ko defee boo bëggee am jàmm jàngi foofu loolu la ñuy dénk Sénégalais yi loolu la ñuy dénk mbokk jullit yëpp macha allah xanaa xanaa rek di wax ne que soxna yi nga xamante ne nii ñu ngi fi ñu ngi ci biir daara ji li ñuy liggéey nii soo soxlaa say xàmba pour dindi ko sax ñoom ñu ngi fi mën nañ la ko dindal macha allah soxna yi ngañ sax ngi fi nit ku baax ñu ngi koy nuyu soxna yi Aboubacar Faye soxna yi ustaas yi ak képp koo xamante ne soxla nga nekk ci daara ji ñoom ñëpp dañuy liggéey li nga xamante ne moom laa la wax nii ci kantam yàlla bu dul sant la macha allah pour loolu ñu xam ne que secret amu fi li ñuy doxee la ñuy suñu doom yi di doxee moom la soxna yi di doxee wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum macha allah kon bokk tey jii lii la leen seen émission xam-xam la andiloon fii ci la rajo Convergence FM la rajo leader la rajo panafricaine di wax nag képp koo xam ne rek bëgg nga jokkoo ak oustaz Ousmane Ciss mën nga ko woote ci numéro yooyu noonu ma la jox di 77 923 27 27 77 923 27 27 77 923 27 27 wala ci 76 865 97 50
76 865 97 50 ba léegi rek ñu ngeen nga dem fekk ji ca Médina rek rue 7 angle 16 Médina rue 7 angle 16 incha allahu rabbi rek moo xam bépp jafe-jafe boo am rek boo ko woowee incha allahu rabbi di ngeen ci waxtaan te dina la woon ay yoon yoo xam ne wax dëgg yàlla di nga tàggale koog loolu ba si ki nga xam ni ak këram jinne téye na ko ba tax na mënatu fa dëkk ak ki nga xam ni wax dëgg yàlla ba tàggale koog nag ak xàmb ba pare waaye nag bëgg bañ xàmb yu toppaat ko yooyu yëpp incha allahu rabbi ak ki nga xam ne wax dëgg yàlla dindi nañ gàllaajam ba pare tamit aussi tamit soxlootul ay gàllaaj yooyu yëpp incha allahu rabbi mën ngeen ci waxtaan boo leen jaaree foofu kon bokk mbokk auditeurs yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox yeneen waxtaan incha allahu rabbi rek ngeen teewlu rajo bu baax a baax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. ولا تمدن عينيك إلى ما